Assalamu alaikum gars, tawfiq lépp jàmm su fekk vous allez bien, moi c'est super bien, sant yàlla tawfiq gars yi da leen jàmm ak abonné partage like parce que day doxal mbir mi gars yi maximum de pouces bu la gars yi na gën a toxan gars yi s'il vous plaît bu fekkee da ngay doog a egsi abonné go gars yi abonné la s'il vous plaît parce que lii ay waay lii moom dara la leen la mën a indi quoi gars yi nañu waxante dëgg rek waaye ñun ñëpp mu indi leneen lu bees tax ngay xool na ko ak cëp cëp yi moo ngi mel ni gars yi maître yow looy cëp cëp ni xam nga dañ ni dina tuuma dafa baax. ma ne kan mën a tuumaal du ko nga xam ni ñuy wax Baara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye dis-moi s'il vous plaît ma ne loo tuumaal ki nga xam ne mooy maître El Hadji Diouf waaw fan yii de tànk bee metti ma. ah ko yaa ko lii waaw tànk. ci fu mu daanu daa daanu ci duus nag. waa maître kon yow da ngaa daanu ci duus Sénégalais yëpp nañu xam ni fenkat bu rëy ngi. kan mooy fenkat bi Baara Ndiaye. tànk bu mu jéggi ba rofta ci beneen. ma ne maître kon yow Bara Ndiaye ngay saaga xale bii ma seytaane. ma ne maître dama lay boole ak Bara Ndiaye de waa mais dama bëgg kañ la wax dama bi. xanaa ngaa ragal nag déet. waaw pourtant ma ngeen def lutte avec frappe kii muscle mi kii bu ko duggee fan laa koy jaar bu daane. ma ne Bara Ndiaye xam nga looy toog waaye maître saaga na la bu yàgg man boo ma saagaa ma fayu. mu ne xale bii ma seytaane. man te Bara Ndiaye man ku ma saaga damay fayu man dama doon fen. man Bara Ndiaye bu fekk maa yow damay fayu de ku ma saaga. xale bii ma seytaane. seytaane woo dëgg ki lay wax fayul waay ku ma saaga nag ma dugg sa caayam. saaga na ko nag nee naa ko Diouf daanu na ca nawle ya. waa maître yow nee na dangaa daanu ci duus de nee na damaa daanu ba dam maa ngi ah daanu nii de. waa léegi wan ñu li firnde ne yow daanu woo fan laa dama ci ban tànk ci ban loxo ban tànk moo dam ban ci ban tànk moo dam ban moo dam. ah Bara Ndiaye kii dem wul de te kii dafa mel ni sax lim toog nii sax da cee mujj xam nga ni dama ngi en grande forme kon na sax ko sedd.